أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen tatagal di leen dalal ci scène bi MFA Pro dal leen ak jàmm ci scène bi di dellusiwaat ci liñ fi commencé woon bàyyi xel ànd ak yéen ci programme bac bi soxal arabisant yi. suñu première leçon ñu ngi defoon muqaddima leeral yan matière moom lañ war a jàng ci dirasat al islamiya ak matière bu nekk yan point leen fa war a jàng yan mawduaat leen fa war a jàng comme niñ ko defee woon ci dirasat al islamiya noonu lañ koy defee tamit ci lugatul arabiya. gannaaw gi danañ am nañ yéene pour bu nekk ñu koy doxal incha allah jël leçon yi def ko ay talxiis al mulaxasaat yoo xam ne ni danañ ko leeral pour nga comprendre pour man ci jëriñ ci matière bu nekk danañ ko defal benn playlist boppam boo xam ne du bokk ak beneen pour ñi bañ a jaxasoo. ñu bari ñoo ngi laajte leçon yi nag mais ñun ñoo leen gën a yàkkamti pour def leçon yi bëgg neen def ko trop mais des fois léeg-léeg nit ki xat-xat yi ngay nekk ak yitte yu bari yi ma kulli ma yatamanna al-mar'u yudriku du ne loo bëgg rek danga koy mën a def moo tax mais daal am nañ yéene te di sàkku si yéen tamit ngeen ñaan ñu yàlla defal ñu tawfiq benn ba nga xam ne lii ñu sumb nii danañ ko mën a yeggali ci anam bu gën a jekkee anam bu gën a baax anam bu gën a mat ba nga xam ne dina nekk njëriñ ñeel ñëpp. man daal sama yéene mooy bëgg naa ñëpp gis seen bopp te ñëpp jëriñu tamit. kon ñuy commencé leçon bi njëkk loolu maa ngi leen di ñaan yéen ñu abonné gul ci chaîne bi na ngeen abonné te tamit ngeen di like vidéo yi képp ku am soxla wala looy laaj wala domaine boo bëgg ñu leeral ko nga wax ko ci commentaire yi. kon leçon bi tey dars bi mooy al-lughatul arabiyyatu wa adabuha lis-sanati ath-thalithati thanawiya. al-lughatul arabiyya ak adabul lughati yan mooy adabul lugha yan lañuy jàng ci programme bi juróom la. bu ci njëkk mooy al adab, ñaareel ba mooy al balagha, ñetteel ba mooy at tahrirul adabi, ñeenteel ba mooy an nahwu, juróomeel ba mooy as-sarf. kon juróomi matière yi moom la ñuy jàng ñoom ñoo nekk mawad al lughawiyya yi la ñuy jàng ci lugha. juróomi matière yi nag dañ leen présenté matière bu nekk lan leen fa war a jàng du ne matière lépp la ñuy jàng moo nañ koy jàng matière bu nekk dafa am liñ fa jukki loo xam ne moom nga war a jàng ci classe terminale bi xam ne moom leen soxla si yow pour nga jàng ko. loolu la ñuy ñëw leeral jël matière bu nekk leeralal la yan leen fa war a jàng pour nga xam ko. gannaaw gi nag ñu soor a ñëw topp ko benn par benn jukki ko leeral ko. kon juróom yi ñoom ñoo nekk al mawadu lughawiyya. bu njëkk bi al adab lan leen fay jàng. adab ñaari mbir leen fay jàng mooy al adabul hadith ak al adabul arabiyu sénégali. danañ jàng adabul hadith jàng adabul arabiyu sénégali. léegi ci biir adabul hadith lan leen fa war a jàng danañ jàng nadratun amma jàng dhurufu nash'ati ak al aghrad wal khasa'is al fanniya. jàng fa tamit ñaari namadaj min ash-sha'r ak namadaj min an-nasr. namadaj min ash-sha'r dafa am ay shu'ara yi tànn nga xam ne moom nga war a jàng ci programme bi moo nekk ñii ngay jàkkaarloog Mahmoud Sami al-Barudi ak Hafiz Ibrahim ak Abul Qasim ash-Shabi ak Ahmad Shawqi ak Ma'ruf ar-Rasafi ak Ilya Abu Madi. ñii lañu tànn xam ne moom ngay jàng ci programme bi ñu jukki seen yenn qasida indi ko ci programme pour nga jàng kon juróom benn shu'ara yi moom la ñuy jàng ci programme bi ak seen yenn qasida lu seen qasida yëpp mën nañ koy jàng. soo demee ci namazaj min an-nasr ñi fa tànn mooy udaba yi ku demee ni ki Taha Hussein ak Jubran Khalil Jubran ak al-Manfuduthi ak al-Aqad ak tamit Tawfiq al-Hakim. juróom yi moom leen tànn ci seen nasr moom nga war a jàng ci programme bi. juróom benn yee seen sha'r ngay jàng seen qasaid ñii nag ñoom doo jàng ci ñoom qasaid doo jàng ci ñoom qasida mais seen nasr ngay jàng. te boo xoolee nga bàyyi xel mooy namadaj yi nga jàng ci sha'r ak ci nasr ñii ñu indi daanaka lu ëpp ci bac bi luy ñëw moo xam mu nekk qasida wala mu nekk nasr du génn ñii ci premier tour bi. premier tour question yu ñëw daanaka lu ci ëpp du génn ñii nii nga jàng. kon loolu moo nekk première partie bi wax nañ leen al adabul hadith loolu leen fay jàng. ñi dem xool al adabul arabiyu sénégali lan nga fa war a jàng moom tamit comme loo jàngoon fee liñ toppantee rek da ngay jàng nadratun amma jàng dhurufu nash'ati jàng al aghrad wal khasa'is al fanniya jàng fa tamit ñaari namadaj min ash-sha'r am tamit namadaj min an-nasr. fekkee si wàllu sha'r la ñi tànn seen qasida ñii la mooy al qadi Jaxate Kala ak Cerno Hamidou Anne ak tamit Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari.
kon boo xoolee ñetti shuara yi moom ngay jàng seen xasida danañ indil yenn xasida si Xaadima Jaxate Kala ak tamit Cerno Hamidou Anne ak ci Cheikh Ibrahima Diop. fekkee ci nasr bi la namadaj min an nasr mooy Cheikh Moussa Camara ak tamit al xutbatu dajjajiya lil ustaz Samba Ami Diaw. ñaari ñooñ leen lay indil, ñaari ñooñ nga war a jàng. ma waxaat leen tamit ci al adabul arabiyu sénégal yi daanaka yi ngeen jàng mooy namadaj min ash-shi'r ak namadaj min an nasr si adabul arabiyu sénégal yi bi daanaka yi ñëw ci deuxième tour lu ci ëpp ci deuxième tour yi daanaka mën nay jugee si xasaayid ñi nii mooy demee ni Xaadima Jaxate Kala wala Cerno Hamidou Anne mi wala Ibrahima Diop lu ci ëpp ci ñooy lay jugee. wala tey bu fekkee ne ci nasru la mu jugee si ñii ngeen jàng Cheikh Moussa Camara wala ñeneen ñu mel ni ki ñoom. duut ne nekk ci ñoom rek lay jugee waaye lu ci ëpp laa wax comme que yow lii leen sàkku ci yow kon booy jàng lii danga kaa war a dabt ba pare ñii nga xam leen ba pare soog a lijjante ñeneen nag yokk ci bu ñuy ñëwee nga tontu biñ ñëwut fekk tamit jëli nga feneen xam nga leneen. kon al adabul arabi sénégal yi lii liñ bay jàng gannaaw gi nag danañ ñëwaat topp ko point bu nekk ñu dugg fa leeral ko incha allah bu yàlla mayee tawfiq. ñaareel ba mooy al balaaga lan leen fa war a jàng. balaaga yi leen fa war a jàng mooy dañuy jàng ilmul badia ak taarif ilmul badia jàngaat tamit al muhassanat al badiiya moo nekk yii nii. muhassanat al badiiya mooy al jinas ak ittibaq ak al muqabala ak as-saj'u at-tawriya al iqtibas. kon yii lañuy jàng ak uslubul hakim. lan mooy uslubul hakim ak ta'kidul madhi bima yushbihu dham ak tamit aks bi danañ ko jàng. danañ jàng tamit baraatul istihlal. lan mooy baraatul istihlal. balaaga moom yi ñu fay jàng bariwut daanaka yi ñuy jàng ci balaaga ak taxril beek naxwu ak sarfu yooyu des nañu bariwuñ. bu ci xaw a bari daal mooy adab bi ci mawaadul lugawiya yi adab daal lañ fay jàng lu xaw a bari. ñetteel ba mooy at taxrirul adabi di nga jàng taqniyaatu taxrirul adabi wa taxlilul nusus mooy taxlilul nassi. lan lay njëkk a jàngal naka la ñuy taxlilee nassan adabiyan moo xam dafa nekk shi'r wala dafa nekk nasr. dafa nekk shi'r wala nasr naka nga koy taxlilee. bu nekkee shi'r yan yoon nga war a jaar ba taxlil ko. bu fekkee ne nasr la tamit yan yoon nga war a jaar ba taxlil ko mu nekk taxlilan adabiyan. ak talxiis ñu jox la nas na la talxiis ko naka nga ko war a talxiisee ak yan yoon nga war a jaar. bu paree nag dañ lay indil ay tatbiqaat jël yenn maqaala al adabiya après indil la ci ay tatbiqaat pour nga comprendre ko. indil la yenn nas ba pare tamit talxiis ko. indil la yenn nas taxlil ko jox la exemple pour nga mën a jàngee foofu pour nga mën a xool comme méthode biñ ko defee. suñ la jàngalee ba pare nga mën a gis liñ la jàngal foofu pour mu yokk sa dégg-dégg pour nga mën a comprendre bu baax. juróomeelu matière bi ci mawaadul lughawiyya yi mooy an naxwu liñ fay jàng mooy yii nii. danañ jàng at tawaabi yi moo nekk yi mooy at tawkiid an naat al atfu al badal. ñeent yi ñoom ñoo nekk tawaabi yi. danañ jàng an nida al istighatha al ishtighal ak tamit yan ñooy jawazimul mudaari yan ñooy jasam mudaari ak yan ñoo koy nasab. yan baat ñoom ñooy jazam fi'l mudari' ak yan baat ñoo koy nasab. danañ jàng tamit al adad ak at tanazu' ak ma la yansarifu min al asma ak at tarxim danañ ko jàng. danañ jàng tamit anwaa'ul jumal ñaari xaaj yi mooy al jumalu allati laha mahallun min al i'rab ak tamit al jumalu allati la mahalla laha min al i'rab. al jumalu allati laha mahallun min al i'rab moo nekk jumla yii nii الجملة المصدرية الجملة الخبرية الجملة الحالية الجملة النعتية الجملة الموصولية دنگا ak الجملة الشرطية. kon yii moo nekk yi nga xam ne moom leen war a jàng ci naxwu bariwul. yi ñuy jàng ci sarfu tamit moom moo nekk juróomeelu matière bi mooy siixatul mubaalaga dañ koy jàng ak tamit afaalu tafdil ne leen jàng ak afaalu taajjub dañ ko jàng ak al ibdaal ak al i'laal ak al idgham ak hamzata al wasli wal qat'i ñaari hamza yi hamzatul wasli ak hamzatul qat'i. kon sarf moom liñ fay jàng moo gën a tuuti moom liñ fay jàng bariwul. kon képp ku bëgg a xam point yi ñuy jàng ci mawaadul lughawiyya yi pour nga concentrer aussi pour mën a tënku ci lii jàng ko mën a préparer sa bac yii moo nekk li ñu war a jàng ci mawaadul lughawiyya yi lépp lii leen ci war a jàng. kon foofu la ñuy yemale leçon bi di leen jox dig daje ci beneen leçon incha allah ñaan yàlla defal ñu tawfiq man ko yeggali comme niñ ko commencé te di sàkku seen ñaan yéen tamit
di leen jaajëfal di leen ñaanal tawfiq ak jàmm fu ngeen man